yëngutu te ku gis salle bi nii mu feesee xam ne ñii lu ñu dig nit danañ ko defal kon donc soxna Fat Diop soxna Nogoy Bey ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax li fierté la ci ñun ñi def politique ndax bu yàlla dogalee ngeen am seen parti amoon seen candidat di ko xaar yàlla dogal ca la gën ngeen ni ñun kat comme ay citoyen lañ ànd ak citoyen duñu toog di seetaan waaye danañ jël position ñu bari nag yëg nañ ni seet si nañ leen ngeen campé ci seen position ba yàlla dogal ngeen ni tey da ngeen di ñëw ànd si ak ñun ci Amadou Ba le meilleur candidat loolu duñu mën a def lu dul rafetlu ko li mbégte la tey lii la ñuy xaar ci ñi mel ni yéen te nekk ci département bi te man dara kon pour ñu bañ a tardé ndax comme ni ñu ko defee fii yaakaar naa am na ñeneen ñoo xam ni dañu newoon ci beneen camp ñoom it war a bàyyi pour ñëw du ñu yàggal dañuy lijjanti fexe ba ñoom ñu def seeni déclaration buñ ci jógee ñu mën a jàll fa ca des en tout cas ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ci turu Benno Bokk Yaakaar jërëjëf soxna Nogoy jërëjëf soxna Fat Diop jéemul jërëjëf ñi ngeen àndal. taala rajim bismillah ngeen may seen leader yi nag ñu wax may leen tuuti nag ngir yàlla ñu wax li ñu fi indi man soxna Nogoy Bey responsable de Touba Kër Ñang maa leen di nuyu bu baax te di leen siyaare loon ci PDS di liggéey kilifaam bi sëñ Mountakha yi ñu ngi koy ñaanal yàlla muy yàgg fi te wér waaye ba mu ne ko bàyyi politique mu jël politique teg ci suuf it ñun dañoo wéy ci développement ànd ak moom di liggéey rek mboolem ku toog fii gaali soxna maam xari ngay liggéey du nekk benn jeeg xëyatu di taxawaale ñun gaal yi mooy sunu banque dematuñ ci benn banque yi benn jeeg amatul problème ci banque ngir yàlla ak maam xari Mbàkke mayu ñu jën wi daf ñoo wan niñ koy liggéey di ko nappi ñu kontaan ci loolu feetu ci buñ toogee ba xool ne dernier moment moom caaxaanut te li ko sëriñ baam tere magam tere du ko bàyyi mukk te ñun gis nañ ne sunu antas si dëkk bi mooy ñu jàppale Amadou Ba ànd ak moom liggéey bis na tey looloo tax ñu jël suñu déclaration ñëw toog fii jàppale ko ànd ak sunuy nit te fii kat koo fi gis mu ne fi responsable la de doonu nañu danoo dem jiital waa koñ ba indi déedéet responsable bu ne moo toog fii tur ak sant te ñëpp a joxe seen loxo ci Amadou Ba ñëpp a joxe seen loxo ci Amadou Ba loolu maanaam nag tax ñu def ko rek loolu maam xari moo nu dooleeloon ca PDS dem fukki at ak benn ñu ànd ko ci PDS waaye nag ku jàmbaare la ku bëgg waa góor la ku nu jàppale la ku nu téye la waaye ñun dañ ko téye waaye ñun tam ñoo jàppale Amadou Ba ci fas yéene ànd ak moom engagé wu fal ko premier tour bu mu am deuxième tour. man suñu candidat dafa ñëwul man du Crème Wade di ñëwoon duñ boucher mètre parce que waa maam xari moom Abdoulaye Wade rek la te moom politique wut daf ñoo bàyyee liggéey bi ñu di ko liggéey waaye dara yàquwu ci ndax kenn demul fenn kenn boucher wul mètre ku nekk fii rek responsable nga ku nekk fi responsable nga demuñu jël mbagu ñu ma indi ko kenn ku ne yaa yor sa gaal. ndox mi nga xam ne moom dañoo taxaw itam nag dañoo taxaw de coow lee bari rek waaye ku liggéey xam nga waaw ku liggéey rek xam nga te liggéey ne. asalaamaaleykum nun bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Xaadim Rasuul waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw ban sante yàlla julli ci yonent bi di sëñ Bamba Xaadim Rasuul di sant sunu sëriñ sëñ Mountakha di ko ñaanal lool Mbàkke mu yàgg fa di ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu yàgg fi tey soxna Fat Diop jéemul la ci kàddu gi teew fii fas yéene def déclaration nekkal PDS yow Bassirou Gaye su ma la nee PDS laa nekkoon nga war koo gëm ma war koo gëm sama mobilisé dafa naa ne kenn wuppule wu ko tey jii comme ni ko soxna si waxe comme maam xëri dañoo joxe na ay gaal dooleel nu tey kilifaam tere ko di sëñ Mountakha Mbacké mu bokk ci sëñ Bamba di sa doomi sëñ Mourtala ne rekk ci sëñ Touba xam nga nag lu sëñ Mountakha tere daf fooy bàyyi waaye nag bam ñu bàyyeeg dafa fekk te ne ay gaal développement ba mu nekk ku fi am doole tey moo nu dooleel 2019 yaakaar naa kenn ku ne moo la dooleel tey jii nag
booba ba tey ñuy xaar leader yi seet si PDS demul jëng dikkul jama wii ni waanawul xale toog ci xini mii ni amul candidat waa ko amul candidat lan koy doyee dara tey nag ñu ne nan déplacé wu ñëw ci Amadou Ba jàppale ko ndax Amadou Ba kat baat bi mu wax fi kanam suñ sëriñ ñu ne Lac de Guiers Touba da koo soxla sëñ bi ne mooy sama soxla mu ne danaa ko xëcc ba andi ko Touba waaw ku wëtlewul Amadou Ba foo jëm xanaa kon yow doo taalibe nun Touba sunu ñàkkum ndox mi ku ñuy andi Lac de Guiers waay muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen fu waay nekk bitim réew Touba Sénégal wërngal kat te yaakaar Touba bu màggal dikkee ngay manqué ndox dama ne leen wiiw Amadou Ba lañu wax Amadou Ba moom lañu wax Amadou Ba dimanche maa ngi leen di ñaan ndaw yi kilifa yi ma àndal góor ak jigéen mag ak ndaw 5 heures balaa àgg 4 heures nañ na Amadou Ba wiiw Amadou Ba ñu yóbbu ko pale gunge ko mu defar réew mi am na xam-xam bi am na man-man bi am na capacité bi am na yor bi waaye Amadou Ba la ñu wax góor ak jigéen mag ak ndaw yéen journaliste yi nag danaa leen gërëm sant leen ndax lépp loo xam ne yéen a ngi koy jàllale wax dëgg yàlla yéen a nu dooleel ba suñu kàddu di àgg kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm responsable yi fi nekk topp nu kon bu ne responsable jóge fa muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen soxna Fatou Diop mi ngi leen di nuyu di leen sargal di leen jàppale te nga xam ne daal dimanche carte yi mooy xeexukaay bi Amadou Ba la ñu wax Amadou Ba la ñu wax PDS jóge nañ ko waaw wasalaam